Cheikh Ahmed Cissé waxati na ci ni kat Sénégal moom amul li borom xam-xam ak yi ci aju bu dee gan nga nag abonné ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Cissé gannaaw li nga xamante ne moo di kàddu yi mu fi doon yëkkati tey jii yëkkatiwaat na yeneen kàddu gannaaw ba ñu koy dalal ci fële ci Sen TV ma ngi xamlewaat ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di kàddu yi nga xamante ne fu mu toll mi ngi koy wax nee na kat Sénégal da du réew borom xam-xam rek moo waral ba ñuy waxee noonu ak di ko askanale yeneen ci ay mbir yoo xamante ni yu doy waar la waaye daal bu doon réew ma wax borom xam-xam la du réagir noonu moom Ahmed Cissé xamle na ay kàddu yoo nga xamante ni moom moo ko doon wax fële ci Sen TV ñu ànd teewlu ko moom ci li nga xamante ni jot na koo wax foofu. waaw mooy li ma wax rek encore une fois fii moo dul réewum xam-xam mais réew yu borom xam-xam nekk la kenn mënut a wax ne Sénégal amul ay borom xam-xam mais tey sénégalais dañu nekk ci comfort zone li anglais doo comfort zone zone confortable maanaam diine ji ni ko suma bàyyi jàppee woon la suma maam Serigne Diw mais Serigne Diw yónni wuñ ko ci ñun kenn la ci lislaam jàng diine topp ko ba doon lam doon lim gëm mu ne yoon bii ku ci jaar baax te ma gëm ko nag. moo ngi noonu kon loolu mooy kàddu ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Cissé ci li nga xamante ne jot na ko wax ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di wax yi nga xamante ne mi ngi koy ka àddu ci à chaque fois ci di kat mujjee ni moom li nga xamante ni moo di Sénégal daal daa amul borom xam-xam rek waaye kon bu boobaa du ni réagir noonu ndax réew yi nga xamante ne am na borom xam-xam yëpp question yu mel noonu dañ koy traité di ci waxtaan di ci débat waaye daal réew mi moo mel noonu moom nag loolee la xam ne moom Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ni jamono yi rek ñu ngi ko gisal mu génn ci li nga xamante ne ci réseaux sociaux yi tey di naan li nga xamante ni moo di tëj saison dafa daga nag yee ci aju boole ko son musique yoo xamante ni moom ma ngi ca nekkan te naan kat tëj leen saison moom nag moom Ahmed Cissé nekk xaritu ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall dañ koy gis te jamono ji lu bëri ci média yi mu ci àddu wuuteeg bu jëkkoon kon day loolu ni moom Ahmed Cissé jamono ji mi ngi wéyalee di nekkat ko nga xamante ne mi ngi exposé wu ci li nga xamante ne moo di espace médiatique sénégalais bi nga xamante ne gëjee sa na ko cee gis wala tamit gisee sanu ko ndax moom ak gannaaw li nga xam ne moo di incident yi amoon na fële ca Kaolack gannaaw ba mu amee ay altération moom ak ki nga xam ñi nga xamante ne ñoo di ñennate ci ay nit ba waral mu déposé woon ab plainte ba nag moom nee na ba léegi nii dara furaas daal di xëddeen ndax nee na kat ñooñee mu plaintan ba léegi nii kenn jàppu leen xamee sagul nag la waral mu ñu jàpp ñu leen waaye daal moom Ahmed Cissé loolu la wax moo tax ci yeneen ci ay kàddu mu ne man kat li nga xam ne moo di justice Sénégal moom da ko wóoluwul ndaxte li nga xam te ne moom la ko def mu di tëj nañ ko naka noonu li ñi nga xam te ne moom plainte na leen ba léegi nii gisagu ci benn aboutissement maanaam furaas daal di xëddeen te it bi nga xam te ne waxan na ci lu jëm ci jàkka yi ki nga xam te ne moo di Mame Makhtar Gueye gannaaw ba mu déposé lii di ab plainte moom Ahmed Cissé ca lañ ko jàppe waral moom muy wax loolu ci nan kat lii di justice bi moom da ko wóoluwul jamono ji moom nag moom Ahmed Cissé bari na yoo xamante ne doon ngeen ko ci gis muy wax ci wàllum justice moom génn na fa ba ci ni kii ni Ousmane Sonko képp ku dem prison rek boo génnee faaw nga bëgg Ousmane Sonko ndaxte ñoom nee na ñoom bu nekkee biir prison Ousmane Sonko li nga xamante ne moom lay wax mooy li nga